jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. waaw Mohamed Diallo nga ne président Ousmane Sonko na bàyyi wax ji te jëf nga ne président Ousmane Sonko xàcceem bi dafa yàgg te boo moytuwul sax xàcc bi yàgg na yàgg boo xam ne buy dóor fekk Sénégalais yi Mohamed Diallo yow doo opposant journaliste nga te journaliste dafa am lu ñuy xaar ci moom école de journalisme yi nekk Sénégal war nañ leen xoolaat ñu assainir leen ndax man mënuma comprendre nit génn ci école de journalisme di wax ci un homme politique ak li muy représenté ci àdduna bi di jël ton bi nga xam ne jël nga ko di jël waxin bi nga xamee ne waxee nga ko ndax président Ousmane Sonko lu mu bon bon am na ay millions doomu aadama yoo xam ne jaral na leen lu ne te nii nga waxee jëme ci président Ousmane Sonko bu ñu ko waxee woon noonu jëme ko ci sa bàyyi nga am lu la metti te man gëm naa ne président Ousmane Sonko liggéey na loo xam ne sa bàyyi liggéeyu ko tudd ko mës a liggéey ci àdduna kon nit da ngay xam ban taxawaay ngay am journaliste bi nga doon am na xëy na xale yoo xam ne ñu ngi ci école de journalisme di la seetaan nga war leen jox le bon exemple ñu war a mën a roy ci yow bu fekkee nag li la yóbbu woon palais présidentiel ba nga bënn say bët di jooy bu fekkee ne yow tu te sens redevable ba nga ne xaaral ma am nu ma doxalee pour ñenn ñi kontaan xoolal ci histoire da lay permettre nga xam ëllëg foo jëm te boo xoolee ci Pape Djibril Fall di nga moytu lu baree bari ndax Pape Djibril bu démb doon tey am na yu bari yoo xam ne dugal nañ ko ci lu ci dugg maa ngi lay bàyyi xel nag yàgg nga yot di dugal tànk di rocc ci tànk ma lay bàyyi xel ne booy bii li mu bëgg ba léegi waxu ko fi mu bëgg a jëm ba léegi waxu ko plus ñuy dem nag plus ngay gën a dévoilé wu maa ngi doon xool maanaam sa résistance ak sa stratégie fan lay yem waaye dama lay jox conseil ne la xale nga nit ñi bàyyi nañ la xel mun nga yegg fu sori ci journalisme xëy na sax suba mun nga dem ba nekk un homme politique distingué kenn xamul waaye bu fekkee ne dangaa bëgg a nekk journaliste opposant bu yeboo nga jàpp ne sa carrière du yàgg ndax ñu la ëpp doole ëpp la alal ëpp la diplôme ëpp la makaam ëpp la charisme ëpp la lépp quand ils se sont frottés au président Ousmane Sonko seen yi laa fa damm ñoom gisuñ ci jàmm gisuñ ci salaam te gëm naa ne bu démb doon tey duñ ko dolli kon yow boo bëggee jël yoon boobu jël tànk yooyu dama jàpp ne xëy na dangaa bëgg a mettre fin à ta carrière Sénégal am na loo xam ne jarul wax ndax liggéey bi nga xam ne gouvernement bi ñu ngi koy liggéey à tous les niveaux yow journaliste yow mieux que quiconque yow yaa gën a xam loolu te bu fekkee ne dangaa bëgg Sénégal sa biir xol am na loo xam ne lu baax danga ko war a fësal fexe ba nit ñi xam ko
ndax gouvernement bi am na ci lu bari loo xam ne dañ koo liggéey te ñu bari xamuñu ko yow nga xam ko war a fësal loolu dëgg la un journaliste war na am un esprit critique kooku c'est normal pas un esprit de critique mais un esprit critique waaye nii ma la gisee booy jàll bu yeboo nga tey nga def ndànk ci yow defal très attention fi ngay teg sa tànk ndax fii nga jëm foofu baaxul